asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu maa ngi leen nuyu beneen yoon di leen ziar di ñëwaat si seen deuxième numéro bi ngeen xam ne maa leen ko waxoon ne une semaine naa leen jox secret nopp ñu fas yéene koo respecté rek incha allah lépp rek pour bëgg ngeen am jàmm lépp rek pour bëgg ngeen am tam satisfaction si li ngeen ñu yaakaaree ndaxte chaque jour nit woo ñu wax ñu digganteem ak jëkkëram wala jabaram wala digganteem ak rakkam wala magam wala digganteem ak am di jàmmam wala daal ku mënti doon. de diggante yi mu rattax mooy tax yu bëri di mën a sotti nit ñi bu ñu amee ay différence rek day xaw a métti waaw moo tax ñuy fexe suñ kéem kàttan di leen jox secret yi di leen di rappeler rek ne ñun moom woote wuñ ab sëriñ nekkuñ sëriñ xamuñ dara dañuy sax jàng ba tey ñu ngi jàng lépp lu ñu xam nag te ñu mën koo indi fii nii danañ ko indi fii séddoo ko ak yéen dégg nga ngeen mën see jëruñ ñun tam ñu mën see am yool ñu leen di ñaan rek ngeen koy def si lu neex yàlla ñun nag suñ numéro yi suñu bàyyee pour. ñi nga xam ne tey maanaam jaaxle nañ te bëgguñu leen si dimbale te mënuñoo bind wala nangam bu fekkee am nañ jot ñu dimbalante ak ñoom rek dimbalante ak ñoom si lu neex yàlla waaw ndaxte am na ñoo xam ne dañuy yónnee message jàpp ne dañoo ñàkk kersa waaye du loolu man nekkuma si fi caaxaan am na ñoo xam ne lay yónnee message naan la damaa bëgg jàpp jigéen bi damaa bëgg nopp jigéen bi si ay yëfi caaxaan loolu man ku ma ko yónnee yenn message yi du ma la tontu dama koy lire du ma la tontu waaw li ma bëgg daal mooy farata ak lu neex yàlla loolu laa bëgg. ku ma waxee farata moom dinaa xam fu mu si jaar xam ne muy dimbalante ak yéen incha allah waaw kon nag tey dinaa ñëw indi leen secret bi expliquer leen muy secret bu yomb nga xamante ni jafewul muy ñaar benn bi naa leen ko expliquer léegi beneen bi itam naa leen ko expliquer si kanam tuuti incha allah waaw comme ni ngeen ko gisee nii kama tara ni ngeen koy bindee baax bi ngeen defee kun bisimilahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallim da ngeen koy bindee comme ni ngeen ko gisee xam nga bisimilahi rahmaani rahim moo ko wër si côté yëpp. carré bi da ngeen koy bind nii ni ngeen ko gisee béyte xaal bi mooy si digg bi da ngay bind foofu sa tur ak sa turu yaay bind turu nit ki si suuf ak turu yaayam benn bi da nga koy takk si garab si kaw garab beneen bi nga xam ne bind nga sa tur encore ak sa turu yaay bind turu nit ki nga bëggante ak turu yaayam wala ki nga bëgg nekk si jàmm léegi soo paree boobu noonu da nga koy sëf fu 10 déedéet astaghfirullah boobu doo ko sëf fu 10 boobu da nga koy takk bi nga war a sëf fu 10 nag boobu. doo def sa tur yow bi nga war a sëf fu 10 si digg bi da ngay bind turu nit ki ak turu yaayam kese kon da ngay bind turu nit ki ak turu yaayam su ko defee da nga koy lem nga sëf ko fu 10 a 10 a 10 a 10 a 10 léegi ñaar la léegi ñaar yi nga xam ne da nga siy bind yow sa tur si nekk si kaw ak sa turu yaay turu nit ki nekk si suuf ak turu yaayam da nga si bind ñaar benn bi da nga koy teg si kaw garab beneen bi nga takk ko maanaam nga def ko téere takk ko mais bi nga war a sëf moom. dama ko expliquer mu leer bi nga war a sëf sa tur du si bokk bindal turu nit ki dégg nga ak turu yaayam rek nga sëf ko fu 10 su ko defee ngay wirda bisimilah rahmaani rahim si turu limu turam bii beneen la mooy basmala mooy bisimilah rahmaani rahim bii ngeen gis nii dama yaatal mii bisimilah rahmaani rahim yi laa yaatal bismi bi miimu rahmaan ak miimu rahim bi léegi si biir mii da ngay dugal seen tur yi yow mu bëgg na sa tur nekk si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf. nga bind ko juróom-ñaari yoon su ko defee nga tëj ko soo ko tëjee ba pare fekk bind nga ko ba muy juróom-ñaar su ko defee da nga koy lem da ngay lem kayit googu noonu mu nekk téere nga kii ko ba mu sew nga dugal ko si biir butéel soo ko dugalee si biir butéel nag soo paree nag da ngay tëj butéel bi nga jël butéel boobu comme bi mu leen joxoon démb ngeen sànni ko si géej dégg nga bii noonu nga ko defee bee ni mu leen ko waxee noonu ngeen koy defee mais bii ni mu leen ko waxee noonu ngeen koy bind juróom-ñaari yoon nga koy bind mim bu nekk nga bind si sa tur dégg nga si kaw. bind tur keneen ki si suuf soo paree nga tëj ko dégg nga soo ko tëjee nag nga bind ko ba muy juróom-ñaar nga lem ko ba mu sew nga def ko si butéelu verre yi ko defee si butéelu verre pare nga dem ba géej nga sànni ko si biir géej bi dégg nga su ko defee incha allah ngeen def wirda bisimilah rahmaani rahim si seen ñaari tur yi boo leen ko isaabee si fu mu leen jox nga koy wirda si loolu incha allah dégg ngeen kon maa ngi leen di leeralal bii nii mu gën a leer bi ñett ngeen si bind ñett ñaari. bu si nekk da nga siy bind sa tur si kaw ak sa turu yaay ak sa turu yaay nga bind si suuf tur nit ki nga bëgganteel wala ki nga bëgg turam ak turu yaayam soo paree benn bi da nga koy takk si kaw garab beneen bi nga aw ko takk ko mais troisième bi nag mooy ñetteel bi boobu noonu boo ko bindee nii comme si digg bi nii yow sa tur du si bokk turu nit ki ngay def ak turu yaayam rek bu ko defee nga jël kayit bi lem ko ba mu diis lem ko ba mu sew nga sëf ko fu 10. dégg nga incha allah bii moom loolu kese la ngay wérda bisimilah rahmaani rahim si lii mu turu ki nga bëgg dégg nga
boo ko adatee daan la jox benn chiffre comme fekkee ne Modou la tudd wala Fatima wala nangam boo ko adatee daan la jox benn chiffre nga koy wirda dégg nga si bisimilah rahmaani rahim kon tey lii leen indi loon ngeen def ko si lu neex yàlla def ko si lu jub dégg nga liñ ciy def nii yëpp indil leen ko du dara lu dul rek ngeen jubóo ak seen borom kër yi ñi jubóo ak seen jëkkër yi ñi jubóo ak seen mag yi ñi jubóo ak seen rakk yi ñi am ak jàmm ak seen famille yi dégg nga loolu lañ si jubbu rek moo tax ñu si sonn nii yëpp di ko def ñu nag daneen def suñ kem kàttan di leen indil lu baax di leen koy jox yàlla nag mooy mottali yàlla mooy barkeel yal na yàlla barkeel lépp lu ngeen di def rek jublu si lu baax rek yal na yàlla barkeel ko si saa rek si baatin dana xaw a yéex na yenn saa yi nag bul foog ne da ngay def rek mu jàpp mais boo defee da ngay patienté ngeen xaar kon yal na yàlla mottali lu si des si saa rek si baatin kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.